mais lan lay ragal fii benn jaaykatu diw moo fi nëroog bëy moo fi gën a wow moo fi gën a ñaaw maam jaay savon la. ba pare moo fi gën a bëri rëy làmmiñ. rëy làmmiñ comme. maanaam day écarté rek. man maay jeeg bi man mi nga xamante ni maa toog ci ruq bi di ko dëbb te boolewu ma daraa ci wax nee naa la bu dee kër yi am naa ko bu dee oto yi am naa ko nee naa la bu dee or yi maa ngi ciy takk lan mooy. ay que cher internet ñu leen di nuyu bu baax a baax ñëwaat seet si tey ki nga xamante ne moom mooy Chacha donc gis nañ li nga xamante ne moom mooy vidéo yi Chacha daal di daw ñu ngi dégg si vidéo yi yaa ngi tudd ay bëy ay yu kenn xamul Chacha est-ce que mën nga ñu leeralal tam wax ci parce que bëy bi mu ngi bëgg a bëri si biir vidéo yi. maa ngi leen di nuyu di leen ziar ay saytaane ngeen nag yéen mais bëy bi kan ngay laaj te fii kan moo fi niroog bëy. mais est-ce que ragaloo tam li ngay wax Chacha. mais lan lay ragal fii benn jaaykatu diw moo fi nëroog bëy moo fi gën a wow moo fi gën a ñaaw maam jaay savon la. ba pare moo fi gën a bëri rëy làmmiñ. rëy làmmiñ comme. maanaam day écarté rek am naa lii am naa laa di wax di tëggal ku wax mu tëggal la di yuuxu xale yi di fay ay nit ñuy wax ba pare nag man ku ko nawloo woon laa. mais keroog dama koo fekk 2S mu def loo xam ne dama ko xeeb parce que dama toog ak man ku ma gis 2S xam ne Ouzin Keita laa àndal Ouzin moo ma indi 2S mu ñëw ba fi ma toog man ak Ouzin di saaga Ouzin ay ndey. mais loolu la si yow. mais man loolu sama yoon nekku ci. man su ma saagaa dootul saagaati ba àddunay tukki ndax maa ko gën a réew lépp lu muy jaay moom maam jaay savon maa ko ëppale. Ouzin lay saaga mu jikko de ñeneen ñi lay tëggal aussi mu jikko parce que man maa ko gën a réew Pikine la dëkk Pikine laa dëkk. lu nekk ci moom lu ko raw moo nekk ci man maa ko gën a réew dama koy écarteel wax ko ay bal. est-ce que ëppalewu la ko tamit. mais lan la ma ëppale bu dee oto la yor di dawal nit ñaa ngi yor seeni oto di dawal bu dee place la yor fii loo gis comme ça wanewu moo amul njariñ. mais loo gis jaaykatu diw am ko ci réew mi am naa ko lan la ëppale bu amoon dara dinañ ko facturer muy jooy. xanaa gisoo jooy yu rëyam yi mu fi jooy maa ngi takk ci or yi maa ngi dawal ci oto yi maa ngi ci boutique yi maa ngi sant yàlla. maa ngi voyage ba may voyage wul ba may ubbi boutique ubbiwul boutique barki Sëriñ Salim Mbacke mais nañu may jàmm lan mooy problème bi xaw ma góor la xaw ma jigéen la xaw ma lu mu doon. kan góor la wala jigéen. xaw ma lan la doon kooku doon. mais moom jigéen la. ah jigéen la kon ah ok. kon xamoo woon ne jigéen. xaw ma woon ni jigéen la. mais comme ni nga ko gisee showbiz bi ni mu mel actuellement gis nga li nga xamante ne moom moo dal bébé Eva ba ci Demba Ndiaye. dafa wow torop comme tàpp dafa tàpp forme dara wow na. ñaaw na gémmiñam gudd na comme tuunu mbaam. li nga wax day ne de Chacha. ah gémmiñ gi gudd na de ñaaw na ba pare bu jógee rek di écarter xale yi manqué di jooy bébé Eva jooy yi ngay jooy metti na ma nag xale yi di jooy pour lan jooy bu la écartelee danga koy écarteel mu wax la ay bal nga wax ko ay bal. yow ñeme nga lool. mais lan laa ci ragal xanaa du nit moom mooy kan ak moom fan la toj laajal moo ko fan la toj. moom kay dina ko dégg. mais fan la toj laaj ko mais moom mooy kan. actuellement mi waxee yow ni moom nekkul Sénégal. mais lijjantiwuma fu mu nekk ñun duñ tukki di ko wane ba ñuy tukki yàgg na mais lan la ñuy wanewu fii boo amee loo xamante ni gis nga alal bu la dabee nii rek nga mën a mel dangay mel ni bëy xanaa xamoo loolu tax ma tuddee ko bëy dafa mel ni bëy rajax am naa lii mel naa nii mais na arrêté réew mi fii kenn moomu ko man nag xam naa la tax supporté wu ma dama ko gën a réew ëpp ko fit gën ko bandi. te robe mariée bi léegi nañ ko nga si doon wax loo si doon wax. ah man de bi ma gisee lii bi damaa tegoon loolu kii la mariage la. bi ma ko gisee moom nag bi bëy beeg nag bi. ñoo doon marié. ah wóoruma de en tout cas daal sol nañ seen robe bi mariage anytime nañu ñu ni déeta waaye ñu sol seen robe bi mariage di wëndeelu nag bi nag moom kenn xamul lu mu niroon waaye ñoom ñaar lu tax ñu ñaaw ñoom ñaar ñaaw nañ nag TikTok bi da ñoo ci gën a ñaaw ba pare ñoo ci gën a rëy làmmiñ ku ci toog rek di ubbeeku di wax. mais dañoo yëg seen bopp nag. mais yëg seen bopp yoruñu dara fii xanaa xamoo ku yor dëgg du ko wax. ay boutique la yor mais mën a joo gis du yow ñun suñu neexoon ñu am ay téeméeri bitik dañoo ëppale dara li ñu yor loolu lañu yor fii xam nañ réew mi di fi nekk de. mais yaa ngi jaay comme di rëy làmmiñ di wax rek. yaa ngi jaay yow ñun xam nañ yéen a comprendre mais ñun ñu nekk ci showbiz bi xam nañ. loo xam. mais xam nañ ne ay duul doo nga fi ne dañuy duul rek yoruñu dara ñu yor waxuñu ko. yaa ngi jaay. maa ngi jaay lu neex yow tamit maa ngi jaay lu neex. kon xam nga ni maa ngi jaay nee naa la man ay millions laay xëy di jaay par jour. te duma wanewu nee naa la ba pare boole kook di jambal ay nit ñuy jaayaat
man damay jaay en gros am na ñoo xam Touba lañ nekk am na ñoo xam Mbour lañ nekk maa leen di jàmbal en gros di leen jaayaat ñu teg seen bitig di jaay il est temps ma génn écarté tàpp wax ay bal nee naa la réew mi ku fi am cere da ngay ñëw ma dindi ko waaye réew mi ku ci am ay réew mu sonal la nee naa la maa koy dindi nee naa la man maay jeeg bi man mi nga xamante ni maa toog ci ruq bi di ko dëbb te boolewu ma daraa ki wax nee naa la bu dee kër yi am naa ko bu dee oto yi am naa ko nee naa la bu dee or yi maa ngi ciy takk lan mooy problème bi kaa bi lan la nee naa la affaire bi du mën a joo gis du yow nee naa la jambukat yi xàmmee nañ leen nee naa la man jambandoowu maag benn xale nee naa la benn xale jambandoowu maag moom ba pare li may def man kàppoo laa ci nee naa la man PDG laa jaaykatu diw yi maay seen PDG kàppoo laa man damay jambu bay jambalaate nit ñi di jaay ba pare boo ñëwee sama place di nga xam maa ngi jaay wala jaay ma ay 1 million laa jaay tey jox ma kaaya bi 1 million laa jaay tey mi ngi nii ay millions laay jaay par jour maanaam te wàccaguñu aw ma samedi aw ma dimanche liggéey rek réew mi nee naa la kenn moomu ko réew mi kenn moomu ko mu ngi noonu mu ngi wan tey li nga xamante ne moom la jaay journée bi tey Chacha jaay na si lu mat 1 million te ba léegi tëjugul donc yéen ñi nga xamante ne mu ngi nii lu ni faa ngi kenn du ko jeex dëgg la kon te wàccaguñu te wàccagulee GP yi livraison yaa ngi neen tege wàccaguñu nee naa la li ñuy jaay Sénégal li ñuy jaay ci diaspora bi moo ko ëpp mais affaire bi nekkul di yuuxu naan lii laa am lii laa mel ñun duñu wanewu ay taalibe Serigne Saliou lañ mais lépp loo xamante ne nii jéege ngi koy am ci digg réew mi man dama koo am ba doyal nee naa la ba may ubbi boutique ubbi woo leen boutique ba may voyage woo leen rek la leen rëy ngeen làmmiñ mën ngeen a duul yoroo leen dara. lan nga yow sénégalais yi di leen wax ni rek instant yi ñu tool nañ ma xaar ci leneen ak leneen baa xam nga ni may naa li may def yëpp wanewuma ko. man li may liggéey yëpp wanewuma ko. man maa ngi boutique yoo xam ne kenn gisu ko. yor naa bitig boo xam ni cheveux naturel lay jaay Sénégal boo fi nekkee doo wane li ngay def yépp ndax xale laa damaa nekk ci yoon bugguma ku ma kar mais cheveux bu baax boo ko takkee raw xeer bu baax boo ko bëggee takk ci mën ngay ñëw mais réew mi doo fi nekk di wane li nga am yépp xale laa damaa nekk ci yoon mais li ñuy am bay ñam-ñam lu ko ëpp laa yor toog ni dégg mais il est temps ma wan leen sama bopp ndax jéeg laa ba nii ma toogee jéeg laa nee naa la góor yabul jigéen yabul te kenn du ma yab. maa bokk ci apprenti yi. du ma apprenti man kan laay bañ naa ko ba bugguma sax xarit bu jigéen parce que man maraluma kenn taatam man awma lu may ragal awma lu may tiit maraluma kenn taatam nee naa la man li ma yor maa ko liggéey ba egsi fii ma egsi nee naa la góor joxuma ko jigéen joxuma ko fi ma egsi nii maa fi indi sama bopp kon lan laay ragal. mais awma lu may ragal boo ma nee jàq sax xam ni man ragaluma ni may waxee boo ma nee jàq nga yàgg a dégg ay wax di nga xam ni kii nga jàkkaarloo ragalul te man kenn joxuma dara te fayuma kenn mu may defal publicité parce que li may jaay daa baax samay produits yi dafa efficace nee naa la duma la jaay diw ngay wokkatu wala ma jaay la diw ngay am ay rougeur wala ma jaay la diw ngay am picc déedéet su ma la jaayee diw dangay am teint bu rafet bu guloo nee naa la nga belli jongo ma teint bu rafet ma ñëw ak yow ci produit forme nga génn gën koo romb gën lan mooy problème bi. seen agence immobilier Diaspora Soupouna bi nekk ci diwaanu Thiès devant Ngenti près de la mosquée de la ZAC di yëngatu ci lépp lu jëm ci wàllu immobilier moo leen di proposer juróom ci ay service am fii mën nga fee jënd terrain mën nañ la jaay tam terrain yu leer nañ ànd ak ay kayitam ci bërëb yi gën a baax nag ci diwaanu Thiès dañuy yëngatu tamit ci construction et la vente de villas du type F2 ou F3 gestion des biens immobiliers promotion immobilière et la consultance fii ci Diaspora Soupouna bi ay experts yu seen xel nàcc ci wàllum immobilier ñoom nga fi fekk daw leen gaaw yegg si dinañ la toppatoo bu dee kër nga bëgg terrain nga bëgg wala sax nga bëgg a jaay terrain ñun ñoo lay jàppale dimbale la ba nga am li nga bëgg sunu adresse nag mu ngi ci diwaanu Thiès devant Ngenti immeuble Soupouna bi à quelques mètres du rond-point de la ZAC de Ngent sunu numéro téléphone di 77 094 83 30 wala 77 244 15 45 c'est Diaspora Soupouna bi votre satisfaction nous tient à cœur jaaraama Diaspora Soupouna bi